waa gëm sa bopp la ñu doon def jubluwuñu ci woon ñu fekk leen mosal leen dañu amoon benn objectif mooy Macky Sall na fi jóge et on s'est battu. yow bu nekkee ne yow forcément da nga bëgg li fi nekkoon jóge fi est-ce que yow di nga xaar deuxième tour. déedéet lu tax mu xaar deuxième tour. Bougane dafa mel ni ku leen reyal seen taaw dana nu ko lenn rek laa déggugul yéeg na ci taabal bi pour wasit loolu rek laa dégg. biir moom bu doon Bougane Gueye Dany kese Dany Gueye Bougane kese bu nekkoon moom kese la heure bii Macky Sall mu ngi takk suñu petit wala Amadou Ba. salaam gaay ziar naa leen bu baax a baax Bougane Gueye Dany li mu wax ak li ko Ouleye Mané tontu surtout Ouleye Mané nag li mu ko tontu gars yi nañ seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi ngeen seetaan ko ba mu jeex ngeen dégg bu baax a baax li Ouleye Mané wax Bougane Gueye Dany. gis nga naa fekk baaxul rawatina nag naa fekk bu am daraja moyul ma ko moyul ma naa fekk bu am daraja ñun la ñu doon def waa gëm sa bopp la ñu doon def jubluwuñu ci woon ñu jox leen i poste waa gëm sa bopp la ñu doon def jubluwuñu ci woon ñu fekk leen mosal leen dañu amoon benn objectif mooy Macky Sall na fi jóge et on s'est battu pour Macky Sall jóge waaw léegi Macky Sall jóge na fi ñun Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi waaw candidat yi fi nekkoon yëpp doon xëccoo ak a bari mais Bougane rek la ñuy xas mais Bougane rek la ñuy saag Bougane dafa mel ni ku leen reyal seen taaw dana nu ko lenn rek laa déggugul yéeg na ci taabal bi pour wasit loolu rek laa dégg. yow bu nekkee ne yow forcément da nga bëgg li fi nekkoon jóge fi est-ce que yow di nga xaar deuxième tour. déedéet lu tax mu xaar deuxième tour. ci vague bu gaal bu bees bi njëkk a dem départ. ce qui veut dire moom bu doon Bougane Gueye Dany kese Dany Gueye Bougane kese bu nekkoon moom kese la heure bii Macky Sall mu ngi takk suñu petit wala Amadou Ba ci dundam gi mu nekk ak gouvernance Macky Sall ñu ngi takk buum suñu buum yi di dire koog ñun ci gi. heureusement que ne biñ fi amee homme ku mel ni Ousmane Sonko ak certains politiciens yi nga xam ne ku ci mel ni Mimi Touré ñoom docteur Cheikh Tidiane Dièye ñoom Abdourahmane Diouf ñii ñoom ñooy wax ma dégg li ñuy wax mais Bougane Gueye bu ñuy wax ci politique Sénégal daa war a tëj làmmiñam. Mimi Touré boobu ngay wax ndax biñ ko joxee occasion Mami pour mu exprimer wu dafa croiser les bras il a dit qu'il va s'abstenir. Alors quand on parle d'histoire politique au Sénégal que Bougane Gueye Dany ferme sa bouche parce qu'il n'a pas son mot à dire. foofu laay waxee ak yow. damay delluwaat rek xoola daanelee fi nga xam ne moom laay commencer Mami bul bëgg alalu nit bul bëgg li yàlla may nit. ndax tant que yaa ngi bëgg la yàlla may nit doo mu sa doylu xam nga li ngay wax nii ñàkk doylu moo ko jëla ndax am na benn style bi mu taxawoon mais ñàkk doylu ak bëgg a foqati lu Ousmane Sonko yor tey moo ko jural ne xale bu gën a ndaw sax buy jënd ji gaz day gàddu gazam dem ba ci boutique ba ne jaay leen ma Bougane Gueye Dany xale bu am 7 ans wala 8 ans te loolu lan moo ko indil bëgg alalu jàmbur te nag bu doon sama alal la bëgg mu yomb bu bëggee alalu Mami dina yomb mais na nag ku sell ki la bëgg alalam Ousmane Sonko mun ngaa toog 100 ans doo ko gis ci planète Terre bi waxatuma la ak moom kese ndax moom kese moo fi def lu kenn defut Bougane Gueye Dany nag moom kese moo fi def ci loo xamante ne ci lu salte lañ ko jàpp moom kese moom moo ko fi def. mais Ouleye ndax li Ousmane Sonko tey ji waxee ni soyons sains d'esprit au fait. fii ak le 15 juillet su fekkee ne assemblée jëlul matukaayam moom dina amal li nga xamante ni moo di déclaration de politique générale waaye du ko amee ca kanamu député yi ndax lu ni mel du gën a yokk ci xar mi karaw ndax lu ni mel également solution amul yokk xar mi karaw dëgg tigi moo tax ma naan Mami quand Mami dit comment on fait pour ne pas aimer cet homme. mais Ousmane Sonko ban droit la war a mun a am moom bay dem assemblée nationale nan la ñu représenté askan bi wi la ñu représenté léegi yow boo demee ci assemblée nationale nga gis ne règlement bi dëppoo ak yoon yow nga ne dama leen fay bàyyi dem jàkkaarloog askan lan moo nekk di kon solay député yi c'est parce que dëppootuñu ci yoon léegi yow da ngay gis ne lii fraude la nga ne comme moo fi nekk nag man kon damay dem frauder comme ñëpp man je suis d'accord pour ñu rétablir li nga xamante ni moom moo di li ngay naan nii léegi fraude la nga ne kon man dama koy naan pour frauder comme ñëpp damay ne nañ ko régler buñ ko réglé wul nag te damaa war a def nañ ko régler d'accord voilà nañ ko régler mais est-ce que war mun a yem uniquement ci nañ ko régler léegi mais pas moom di jéggaani di def déclaration de politique générale waaw mais bu toogee deful déclaration de politique générale ñu ne musul pare léegi bu leen ne comme yéen da ngeen di toog léegi bu nee nañ ko régler ñoo xamante ne depuis 2019 bu ñu fexe ba régler ko dañuy toog fii ak 2 ans rek ñu régler oui mais puisque déclaration de politique générale sax yaa ko rappelé kenn tënk ko ci benn délai waaw bu ko neex mun na ko def waaw salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi
te leen abonné di liker di partager vidéo bi sama gars yi yéen a gën a xam. déglu ngeen Bougane Gueye Dany ba pare déglu ngeen ki nga xam ne mooy Ouleye Mané sama gars man bu fekkoon maay Bougane Gueye man damay am gàcce génn sax di jàkkaarloo ak nit ñi quoi waxu fi benn wax boo xam ne am na njëriñ quoi mais Bougane Gueye Dany lan la wax loo xam ne xamuñ ko woon ci moom quoi Bougane lii kese la fi nekk woon lii kese la fi nekk woon instant bii nag comme li gars yi wax rek moom dafa fan Ousmane Sonko moom tànk bi nga xam ne Ousmane Sonko jëloon na ko te aussi bi nga xam ne foofu la egsi tey Bougane Gueye Dany ci tànk boobu la tegu nee na Bougane Gueye Dany dafa war a xam ne moom bokkul ak Ousmane Sonko quoi moom dafa fan Ousmane Sonko xam nga gars yàgg nañu wax loolu noonu Bougane Gueye tànk Ousmane Sonko rek lay topp Ousmane Sonko rek lay toppandoo mais affaire dafa bokkul quoi bokkul Sonko du Bougane Bougane du Sonko loolu dafa leer waxu fi dara naga waxu fi dara nee na lim def nii amu ci benn regret bu démb doon tey tamit lim def lay defaat Bougane Gueye lan la def élection ñëw gars yi war fi jëlee ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon depuis 1960 ba léegi gars yi war leen fi jëlee indi ñu bees quoi Bougane Gueye ne ñooñu lay xeex gars yi ñëpp xam ne waa Pastef ñooy gagné élection yi nii ñëpp xamoon nañ loolu noonu quoi gars yi dañ ko seet si mu ne day jàppale waa Pastef après mais bàyyi leen mu xalaat si Bougane Gueye def noonu gars yi ñëwaat si moom dafa demoon ba yaakaar ne gis Amadou Ba commencé am doole mu ne noonu man daal su ma jàppalee ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye Amadou bu gagné man du ma baax le quoi mu yaakaar ne nag Amadou mooy gagné élection yi mu ne non man daal du ma ne waaw du ma ne déedéet instant bii nii bàyyi leen ma xaar deuxième tour quoi kan moo ko wax ne deuxième tour day am kan moo ko waxoon loolu Bougane sa sëriñ nax na la billaay wala sa sëriñ nax na la trop sax Bougane affaire bi eggul deuxième tour premier tour Bassirou Diomaye Faye gagné Bougane tey jii nii mu ñëw naan day def conférence de presse quoi di tontu Bassirou Diomaye xaw ma Sonko lay tontu xaw ma moom lan la def nii bu bàyyi quoi mais Bougane mooy kan moom Bougane man sax gars yi damay gis ñuy dugal ay vidéo di wax ci moom daf may métti quoi ndax dañ koy may xam nga lan la bëgg moom li Ousmane Sonko am kese la bëgg xam nga politicien loolu kese lay ñaan yàlla saa yu xëyee nit ñi di wax ci moom kese loolu kese mooy ndamu politicien quoi saa yu xëyee nit ñi wax ci moom mais nit ñi nañ wax ci yow lu baax Bougane yow ni ngay jéem a toppee Ousmane Sonko du noonu quoi yow Sonko Sénégal yi yëpp ñoo ko bëgg ñi ko doon xas lu tuuti la te gouvernement bi fi nekkoon ñoo ko doon teg coono yi nga xam ne moom la nekk woon yow benn gouvernement tegu la coono yow booy yi ñi la bëgg bëriwuñ ñi la topp bëriwuñ nee nga ñi fal Bassirou Diomaye Faye ci nga bokk nee nga 54% yi yow ci nga bokk man Bougane dafa commencé fooy xelu nit ñu quoi Bougane mais ñun ñoo ko def quoi ñun ñi lay taf di wax ci yow bu dégg yow loolu nga bëgg quoi bàyyi ñu may la loolu rek loolu mënul tax nga am benn ndam Bougane yow parrainage mosoo ko am yow lan nga mës a gagné yow ci élection yow lan nga ci mës a gagné Bougane Gueye lan nga mës a gagné ci élection yow lépp lu ñuy xëccoo daal gaw ma ne yow mës nga ciy gagné dara yow Cheikh Bara Sane nee na yow amoo bag kon yow instant bii nii yow lan nga mës a gagné est-ce que nawetaan sax mës ngaa gagné fekkee yaa ngi doon football nawetaan est-ce que yow mës ngaa gagné dara ci nawetaan wala di foo nii sax est-ce que yow mës nga cee gagné dara Bougane da nga war a gëm yàlla yow yor nga benn entreprise loolu yow yamal ci loolu quoi nga liggéey moo gën quoi ngay jéem a diir mbagg Ousmane Sonko ku la sut wooy ko njool loolu la wolof ngay wax Sonko du sa morom du sa màbbandoo loolu da nga ko war a dugal sa bopp gars yi nag nee nañ da nga fan Sonko mais loolu tamit dëgg la gis ngeen bu fekkoon Bougane ak Bougane kese ba nii Macky Sall moom fi ak wala Amadou Ba Bougane Gueye fekkoon yow ak yow kese ak sa wax ji muy réeree yépp nga ne yow anti kii bi nga woon quoi anti pouvoir bi nga woon Bougane yow sa xel bi ngay jéem a foye quoi mais ñun xam nañ ni yow xam nañ fi nga nekkoon yow xam nañ li nga doon dox yëpp xam nañ ko ay deuxième tour yi lan moo tax Ouleye kontaan naa si yow trop yaa Ngoné Saliou moom yéen a ngi def liggéey bu am solo ak mami yéen a ngi def liggéey bu am solo billaay walaay
respect gars yi respecté nañ leen trop ndax liggéey bu naaj bi nga xam ne liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey lii yéen faroo leen fenn quoi. bu defee lu baax nga wax ko ñu ne da nga far ci moom bu defee lu bon nga wax ko ñu ne yow danga ko bañ quoi moo tax doo wax ci moom lu baax loolu moo tax journaliste bu amul fi dëgg wala mu dëgg torop du wax lu baax ci politicien ndax boo ko defee rek danañ wax ne yow dangaa far noonu la fa demee gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dëgg daje ci beneen vidéo maa leen di wax ne abonné leen di like vidéo bi jaajëf sama gars yi